diglul ma wax la ban bayam nuróole ak Sayxu Mamar Jaara yàlla boole ñoo bokk tur muy Ahmadu ibnu Jaara. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallaahu alaa sayyidinaa Muhammad wa alaa aalihi wa sahbihi wa sallama tasliima. mbokk yi gannaaw boo ñu leen nuyoo di leen ziyaara di leen ndokkeel ñoo ngi ñëwaat ak yéen nag ci di waxtaani dunduk jàmbaar jii di Maam Mor Jaara Borom Saam. Maam Mor Jaara mi nga xam ne moom la ñu tuddee magi mag ndax mooy magi sëriñ bu mag bi, di waxtaane ak dundam ngir di ko waajalee màggal gi. te defe naa waxtaane woon nañ néefa bokkaay bi nga xam ne am na ko ci xam-xam, ndax dama ne woon moom ay jukkoom imaam la ci tënk. imaam sa xam-xam da koy mate sëkk, dama ko waxee woon ci maa ngi yëru borom xam-xam yi sa xam-xam da koy mate sa jikko ji rafet sa ragal yàlla. kon defe naa bi jàll waxtaane woon nañ xam-xamam, kon tey li ñuy waxtaane mooy ay jikkoom. ay jikkoom ay bokkam ñoo ko seere. xam nga dama ne woon xam-xamam borom xam-xam yi ñoo ko seere. te wolof dafa wax ne bu ñu nee diw am na xam-xam ñu ne ba xam borom xam-xam yaa ko wax, waaye bu fekkee ne jikko ji ay bokkam ñoo ko seere ba tey wolof day wax ne bu ñu nee diw baax na ñu ne ba xam bokk yaa ko wax. Maam Mor Jaara nag ak mbaaxam ay bokkam ñoo ko seere. ke ca jiitu mooy mbokkal boppam yu mu bokkal lépp di Seexul Xadiim radiyallaahu anhu. ba mu fi jógee dafa bokk ca lam ko seereel def ne bàyyiwu fii bor bàyyiwu fii bakkaar, te loolu mooy tooñul boroomam tooñul moroomam, te yooyu rek ñooy gàllankoor yi. defe naa na kon seer su kawee noonu seer su toll noonu bu ñu ci yemoon ak tolluwaay jëmm ji ko seere di Seexul Xadiim mu day sëkk seeral ko mën ne Sëñ Mor Jaara. waaye yeneen bokk yi ay doom yi baayam loolu la ñu seere. ko ci mel ne Maam Cerno borom Daaru Muxti loolu la seere. te moom daf koo bind moom xam nga bind dafa leer. borom daaru dane nadbun shahirun nada baadin fadailuhu jammat xatta yahubal ashha min addiini. Maam Mor Jaara ko tabe ku siiw ci tab ku ay jukkoom yu baax ne fàngale na moom ak tabam bu ñu koy misaal danga naan sax moo gën a tabe waawam bi sotte ko. loolu la borom Daaru Muxti wax ne tallaahi lawlaahu kunna fi sahaajurifin xaari walam yanaali timsum min al alami. waat naa ci yàlla tallaahi la wax waat naa ci yàlla bu dul woon ak Maam Mor Jaara Borom Saam mii ñun mbokk yëpp ñoo ngi woon ci buntu alkane boo xam ne bu ñu ci daanu woon dina ñal ko. ne alhamdulillahi fi yoxdi samaani bihi wa kaana subdatuhu fil xurbi wal ajami. maa ngi sant yàlla ci daje gi ma daje ak moom jamono. Maam Cerno moo ne maa ngi sant yàlla ci dajeel gi ma daje ak Maam Mor Jaara jamono. na moom ko daje ak moom jamono rek loolu rek mën naa sant yàlla, ndax moom ak càngam ni mu càngee woon ñu dul wolof noonu la càngee woon ni mu càngee woon wolof yi noonu la càngee woon ñu dul wolof. ab càngam dafa war fépp. loolu la borom Daaru Muxti seeti ci moom. naka noonu Sëriñ Seex Coro di doomi suñu Mor Anta Sali moom it loolu la seere ci moom. la mu seere ci moom dafa yóbbaale mboolem ay bokkam, ndax mboolem bokk yëpp nañ ci dugg. ndax moom def ne Maam Mor Jaara moo doonoon suñu waajur. tey man ne moom baatu waajur la jëfandikoo ci moom. Sëriñ Seex Coro dane ñàkkoon na ni waajur jamono yu yàgg waaye Maam Mor Jaara taxawaay bi mu am ci ñun moo ñu fàttaloo ne ñun amatuñu waajur. bari yu baax yi muy def ci ñun moo tax ñu fàttal nañ sax ñun amatuñu waajur. kon yaakaar naa seer soo Sëñ Seex Coro seere ci moom mboolem mbokk yëpp dañuy duggaale ci biir. naka noonu nekk yeneen bokk yi loolu lañu seere nekk ay doomam bu ñu leen waxee dañuy dugg ci biir bokk gi. Cheikh Modou Moustapha njëkk wuut Serigne Touba loolu la seereen Maam Mor Jaara ca marché ba na ayrul aramiri waddaha fi jamiha. Maam Mor Jaara jigéen ñi nga xam ne seeni borom kër dañoo faatu amuñ ci kenn ku ñu wéeru ku dul suñu borom. Maam Mor Jaara
moo doonoon seen wéeruwaay. moom sëñ Modou Moustapha dafa ne baatu baat bi jigéen ñi seen borom kër faatu waaye li mu jubloo wax rek mooy mbooleem ñi amutoon fi ñu wéru ak mbooleem way di néew di doole yi moo doonoon seen wéeruwaay. moo xam jamono muy neex moo xam jamono muy naqari te lépp lu mu daan def nag ngir jëmmi suñu borom ji rek moo tax mu ko daa def. Allah sa Modou Moustapha seere sëñ Fallu moom def ne Maam Mor Jaara ak ponk la woon boo xam ne askan yëpp ci lañ daan wéru te ku mos a wéeru ci mu mucc. moo tax ba mu fi jógee mu wax ca marché ba ne askanu Mbàkke tay bu nattu dalee seen kaw ba lu ñu xamul fu ñu jëm ndax ñàkk gi ñu ñàkk Maam Mor Jaara mi nga xam ne moo doonoon seen wéeruwaay loolu la Sam Mamadou Fadal seere ci borom Sam. moo tax mu dem ba wax ne malaaka mii jël ruu yi ba nangu woon jot mbooleem bakkani mbindeef yëpp rek leen jël jotee ko borom Sam ngir mu des. loolu Sëñ Fallu wax na ko borom Sam ci marché ba mu ko defal. naka noonu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara sëñ Bara loolu la seere ci Maam Mor Jaara sëñ Ba tagg wu kawe maraaxib yëpp am na solo ay ba Cheikh Mouhamadou Lamine moom dafa kawe. sëñ Bara dane faqadnaahu maaman jaamial fil fadaayili taqiyan naqiyan taarikan li rasaayili. ñàkk nañu jàmbaar ñàkk nañu ku boole woon mboolem jikko yu baax yi ku ragal yàlla sotoon wicc sori woon nag mboolem jikko yu suufe yi. Muhammadu Jaara Cheikha man lam yajid lahu shabihan yudaafi finnada kullu zaayili. Maam Mor Jaara sëriñ bi nga xam ne ki am yitte di wër ku ko fajal xam na ne Maam Mor Jaara amul moroom ci faj yitte kooku moom xam na kan mooy borom Sam. loolu la sama Maam Lamine Bara seere ci moom. naka noonu bokk yëpp rek loolu lañ seere ci moom. kon loolu mooy ji ay jukko jaa ngi noonu ay bokkam seere ko. bu fekkee ne ak mën a jaamu yàlla moo ci des ak mën a jaamu yàlla am defe naa li ci Cheikh Mamadou Bassir wax ci Minanul Baaxil Xadiim sëñ Bara wax ko doy na sëkk. li sëñ Bassir wax ne guddi gu ne mu julli téeméer rakka te téeméer rakka nag damay faral di dégg kilifa mu koy misaale na am solo de wax ne bala ngaa xam ne du caaxaan dangay dellu ci weeru koor bu teroo ñu bari daanaka naafile gi ñuy naafile mooy naafile Sëriñ Suhaybu bi gi ñuy jëlee ci diiram bii di xortaay bi waaye dangay faral di dégg ñu naan tey naafile gi daa gudd la daa gàtt te naafile gi la ca gën a gudd weesul fukki rakka ak ñaar da ca gën a gàtt ñaar rakka la. kon loolu boo ko nettalee gudd ko jot nga julli téeméer rakka tari ci kaamilu alxuraan di nga xam ne kon téeméer rakka tu caaxaan. naka noonu ak li sëñ Bara wax ne sëñ Bara gën koo dëgëral la wax ne day fanaane julli bu xëyee yondoo koor wa maa juuduhu illaa ka am taari waabili. na moom ak tabam mooy la borom daara waxoon rek na moom ak tabam bu ñu koy misaal dafa mel ne rek waame bi sotte ko. loolu la borom daaru loolu la sëñ Bara seere ci moom mooy la borom daaru seere woon ci moom. naka noonu kon defe naa li sëñ Bara wax ci jaamu yàlla am sëñ Basiir wax ko ci Minanul Baaxil Xadiim doy na sëkk. kon naka kon ak mën a jaamu yàlla ma ngi noonu. sëñ Bara dafa caa tag ne Maam Mor Jaara dafa fëttiku rek bàyyi lépp jëm ci boromam ba dara sax bu ko nar a gaaree ci digganteem ak boromam day bàyyi loola delloo jëm ci boromam. kon noonu la mënoon ci digganteem ak boromam ba lu ko nar a gaar mu fekk ko delloo jëm ci boromam. kon defe naa jikko jaa ngi noonu kon bu ko defee kon defe naa kon jaamu yàlla gaa ngi noonu. kon boo ko defee incha allah bu ñu ñëwaatee rek dinañ tàmbalee ci lu tax ba mu ko boolee moo waraloon borom xam-xam yi tuddee ko imaam nan la borom xam-xam yi jëfandikoo ci baatub imaam boobu incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. diggante Maam Mor Jaara ak Seyxul Xadiim yàlla mi xam xëy bu yi moom rek a ko